suñu borom dafa ni bo fekke ñuy wax lu baax ci nit da nga am lo ci xam soko waxul bo ñibé ci nafiqi lañ lay boole té li nga def tay ji c'est très important dajé la say talibé waxtaan ak ñom fim nek ñun ñi kenn ku ci nek bo ñibé am nga lo bay sa xel bané aziz ak aïcha nak dañ fi dajé bis bu nek té ñun ño bokku manam ño bokku nday ño bokku bay ndax ñun ñëpp lu ñu sant ñu ni FM ma nek radio dunia ngay sama chamign di sama lepp di sama sëriñ di sama xart ñu jëgé di ma nek Thiès TV dem rek ma ngi wax ci na dugango yalla nañu yalla may dal ñu fekk diwel Aziz yalla nañu yalla barki liggéey bi ci barki Mohamed sallallahu alayhi wasallam Seigne Assane yalla wako du fa Je suis très heureux de vous parler. Contentam ci sen cadre yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu don ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm yalla parce que yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko tay mo wax ni balixu anni wala bi aya kenn ku nekk ci en ci sama xet na ma jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre buñ ko ñu jot ko jëfé ko buñ ko jëwé yalla yobul leen aljanna sine ko meñana di ci liggey dopp juroom benn ak batay aduna bi nopp duma wax 26000 30000 abonné di ci dox kula ci wo ku nek daf lay wax ni la budu won yow ma dem sawara dem am nako ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobul nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jange ko moko wagnii yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñ santir ci sen bi abdou assis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñ santir ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na sen bi nak ñew ci peru sen kanam nek sen buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stress am mu ñu fekk la ba sa bir nek fegg la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon wo xamne bo ci jaaré di nga am gëreumul yalla tay am ko ak ñom ñepp nak ñu yéggé ko non yégg biñ ko yégg nak taxna amna ñenn ci ñom wala ñu bari sax nak ndax man yégg na ni ko amna yéene ñepp am yéene xagné jëk prononcer sa cadeau fi né wala keneen dox ma top ci rek waye ku ne am nga pass passu lima jang ci ki na fop sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyé pour mu dox ba taxna ñu andi initiative bu rafet bobu non wax ni nañ ci jappando ak ñun lu bokk pousse ko mu dox lool nak da fay tax ba kon ñun tam ñeu fekk ci seen idée bobu nangul leen ko ñu bokk ñom and ak ñom doxal ko ba taxna ñoy ngi wax képp ko xamanteni am nga yéene ci rafet l'islam jarale la ko ni nga sentir ci sa bop no ngi lay wax ni lo ci man te jëm suñu borom tax ak yëkëti seen bi nga def ci sa ñax amna ay compte numéro yu ci nek abdou ci tanako après ci souf ngen gis ko ko ci xamni joti wo ci fofatam ci def ko ci numéro compte bi nga xamni yaw mi ko ci def ya koy xam ak non ak yalla bo boko defere ci sa compte transfert yi xew legi bu la nexe ñom bari ñom mané gram ñom western numéro yoy ngeen gis ci souf numéro soxna ay sala ak numéro d'assis su ci joté ñom dañ la won ni jot nañ ko man dina ko yek fi ba tok dess na la delo luy tax nga xamni ni ngay dugal ak gram wara ek bu ko defé yalla defal len tawfiq defal nako waye contane nañ ci lolu tay nungu nañ ko ngeen ñew ak yenn and jappando ko barakala kon du ci way man rek nu lay xaar bismillah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah